du jàppante su doon jàppante day nduru leneen du jàppante wax dëgg dafa jot bu ñu ko waree wax dañ koy wax wormaal dafa baax surtout wormaal ki tëdd dóor du ko yëkkati jooy du ko yëkkati ñu may ko loxo du ko yëkkati suñu borom rek ko mën a yëkkati doo wax doo nooy doo reetaan doo jooy suñu borom rek la mën a yëkkati fii nga tëdd ku mënta yëkkati ko ku mënta ju nga tiimale ko caméra di ko vidéo pour lan pour say vie yooyu matul 1 million matul 500 matul lenn mais xoolal suite bi après nga nekk xale bu ndaw sa yaay génn àddina nga nekk lu ndaw xale yëpp a xam internet xale yëpp a xam TikTok xale bu ndaw li gën a métti ci àddina nga tàppee télé gis sa yaay ñu teg ko ci jaag ki doon la jox nga lekk di la jox nga naan di la jox nga sango di ànd ak yow di la boot di la rogoti bés ñëw nga tàppa télé gis ñu muur sa yaay sànq ko lu gën a métti loolu ci àddina lu ko gën a tiis ci àddina lu ko gën a métti ci àddina yii yow mi ko dugal nga toog sa kër di xool say vie ñaata commentaire lam ñaata des fois nga gis commentaire bu négatif ñu waxoo sa yaay kii tëdd te nit ñi xametuñu ku dee ak kuy dund léegi danoo jàpp ni dee dafa changé dee ba tey mi ngi fa woon dee ba tey mi ngi metti dee ba tey juróom-ñaari perkal la lay sàngee dee ci pax mu ndaw la lay suul dee mosoo gis ñu dee ñu sotti la soow mosoo gis ñu dee ñu sotti la ndox ci suuf la lay dañuy pax dañuy gas pax ba mu xóot suul la ay xeer lu leen di ci daj mosoo gis dee changé suul ba tey mi ngi fi nekkoon pax ba tey mi ngi fi nekkoon kon nit ñi buñ jàppee ni dee dafa changé bayte ne di jàppee dee ngénte mais ndax jàppoon ni tamit ñoom seen liggéey lañu nekk comme ku ci mel ni Bougane di borom maison de presse aussi tamit est-ce que nekkul ci loolu la ñu xool ba def seen liggéey. léegi yow sa yaay bu dee woon tey di nga nangu presse bi ñëw tiim ko di ko vidéo. sama yaay gaañu na sama papa gaañu na. sa yaay gaañu sama papa gaañu na ñoom teel nañoo gaañu sax heureusement mais damay wax mais damay wax. ba yow mënu ma laa wax ci dee parce que am nga naqar xam nga ni dee benn xam nga ni ñàkk mel ma wax du ma ci offensé ak yow parce que waaju ñàkk waaju dafa métti surtout ñàkk yaay ak papa yow jirim nga yow yàlla rek la yor suñu borom yàlla rek moo la yàlla la sàmm mais li gën a métti ci àddina li gën a métti sa yaay génn àddina wala sa papa ñu tiim caméra di ko vidéo te ñoom ñii di ko def seen yaay bu génn àddina dinañ ko talaat den lu dul ñaanal seen yaay duñ jël seen caméra di ko vidéo xoolal loolu ñuy def lépp des fois ñu am seen yaay am feebaru góom robaale est-ce que dinañ ko vidéo du woo ci internet bi bu wane seen yaay des fois seen papa am taab boo xam ne ci mi ngi ci tànkam est-ce que dinañ ko wane bu génne ko seen ba ñoom duñu wane seen i parents jàmm lañu wane man ba sama papa génnee ñoom ñëpp ko daw di ko kii moo tax man ak ñoom duñu ay xarit liggéey leen Cheikh ma ñoom mu ne ay xarit ba sama papa génnee dañu ko artu wala ñu ne tekk jàpp seen ñàmbur kon xam nga ni ñoom amul kenn ku ci baax amul kenn kuy def lu baax du ma ne xas mais dama leen jàngal àddina ku ma ci mere intéressant ma ku ma ci bàyyi ñoruñu ma ku ma ci man li may mel naa ko pare mënuñu dara mënuñu maa xewloo mënuñu maa fayloo digg naa ñu naan dañuy réunion tey ñoom ci réunion bépp dañ ma koy waxaat seen biir bëggantewuñu lu ñu waxaat nañ ma ko ñoom dèjà ñoom seen biir lu ñu mënta wax tey ñoom ñëpp dañ ma abandonné intéressant ma li may am naa ko li may xew naa man du ma xewi ñoom mënuñu maa xewloo mënuñu maa xewal ñoom li ñuy am ci man li ñuy am ci duñ ko am parce que des fois ma fayal leen seen kër des fois ma fayal leen seen kër parce que vie yi ñuy am ci man ñoom fayuñu ma joxuñu ma kër joxuñu ma néeg joxuñu ma des fois ñoom vie yoo xam ne li ñuy am ci ay vie mosuñu ko am ci àdduna man nga koy am benn Youssou Ndour Wally Pape Diouf Yves Niang ñun voilà Yves Niang sax benn la rek Yves Niang Sidi Diop te man waayu ma du ma waykat mais li may am ci ay vie kenn du ko ci am ci àdduna yàlla moo ma jaglee loolu te yàlla moo ma dimbalee loolu kon ñoom mënuñu maa traité dem fi may dem dégg naa ñu naan réunion Paul dañ koy suspendre si mel ni ku jàngi woon ku jàngi journaliste waaye wedde ku jàng loo xam da ngaa fay sax ay ñoom ñëpp jàng ñu ko yàlla leen dimbale rek yow mi jàngoo ko mais suñu borom mu la dimbale rek suñu borom dimbale ci ba yàlla may la ci li nga am mu yaru rek mooy li am ci lépp ci àddina nañu xam ni dee du caaxaan. mais ndax jàppoon ni tamit métier journaliste mooy di joxe ay information duñ joxe ba joxe seen information yaay yow da ngay gën saa yi ci information doo joxe waxaat da ngay wax lii yow li xew seen kër yow is nañu ko génne mi ngi noonu mais li xew kër jàmm yàqam ci ba génn ko ba tas ko ci internet bi ñii seen doome di jooy ñii seen àddina di yàqu ñii seen sëy di tas ñii seen àddina di yàqu loolu la yàqam ne te seen kër des fois seen papa jàpp seen yaay dóor ko mu tëdd te kenn du ko génne des fois seen yaay dóor seen papa tëdd te duñ ko vidéo te gis ngeen lii tey bu ko génne demoon ñu vidéo ko te duñ ko def ci àddina ay morom lañ ñi man
say morom leen ni man xasuma leen dama leen di jagal àddina tey bu gisoon ci man lu naqay bu ñu ko waxee damay nangu barke Seydunaa Muhammad mais armée mooy bu ngeen jël lépp mais armée mooy dañ ne suuf ci àddina jël nit ku tëdd nga li gën a métti nga tapé te internet dugg YouTube gis ñu jéng sa yaay takk sa yaay sàng ko ci mbalaan wut perka sàng ko teg ko ci jaag nga xam ne sa yaay tëdd nii nga nekk xale bu ndaw di nga ko tëddaale di nga ko joxaale di nga ko génnaale sa xol ne foo tapé te foo dugg tito gis sa yaay nga xam ne sa yaay tey day rob ki doon la jox nga lekk ki doon la jox nga naan mënatul def dara nga ne sama yaay nekk ci internet bi nii te mënuma ci dara te yàlla rek may xool li ko neex mu def tey seen yaay bu gaañoon tey barke Seydunaa Muhammad duñ ko jël xam nga ñoom lu leen dese muri néew moo leen dese di ko jël